بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد مبكي بوين فاتلكو تي سندرس بيجال تي كتاب الأربعين النووية نيغلون شرح حديث إنما الأعمال بالنيات موي حديث bu njëkk bi boobu nag wax ci daa cee xawoon a bari lool nga xam dem nañ lu jege fanweeri minute daanaka di soog a jeexal sharxa xadis bi te niñ ko bëggoon di jàngee mooy buñ ko sharxoo ba noppi waxoon naa ko sax ci dara subale waaye niñ ko bëggoon a doxale mooy buñ sharxoo xadis bi ba noppi dañuy leeral tomb yiñ ci jàngate tomb yoo xam ne mën nañ ko génne ci xadis bi muy ay atte ak i sew-sew ak i njariñ yoo xamee ne dees na ko dégg ci xadis bi. xadis bi nag bi fadlillahi taala xadis bu bari ay njariñ la, xadis bu bari ay sew-sew la ak i atte yuñ ci mën a génne waaye suñ borom defal nañ fi tawfiqi dinañ la ci génneel lu mat fukki tomb yoo xamee ne ay sew-sew la yoo xamee ne ku setantal da nga xam ne mi ngi ci xadis bi ci njëkk mooy xadis bi danañ ci xamee dëggug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ndax boo seetloo wax ji xadis bi ni mu gàtte leer nañ ñi làmboo ci ay maana lu duufa duuf lu baree bari macha allah nga xam ne xadis bi cosaan li juróom benn baat rek la: innamal amalu binniyaati innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa. juróom-ñaari baat yooyu fi mu ne mooy cosaanu xadis bi. li ci des ak détaillé waat la waaye lim làmboo ci ay maana ay junni des na ko ci dégg xadis bi boo jàngatee lépp. kon danañ ci déggee ak dëggoom ci ne suñ boroom da koo jox jawaami al kalim li mu wax ne utiitu jawaami al kalimi waxtu sira lil kalaam muxtisaara. loolu mën nga koo xamee ci xadis bi. kadalika da nga ci xamee ak dëggoom ci ne maanaam wax ji day ànd ak leer goo xam ne leer na leer gi munta nekk lu dul leerug yàlla, leer gu tukkee ci suñ borom subhanahu wa taala. wax ji ni mu amee solo ak leer gi muy àndal dalay leer na leer gi munta nekk leerug seytaane wala dara. danga ci xamee lii leerug yàlla rek la mën a doon. boobu mooy bu njëkk bi. bu ñaareel bi danañ ci déggee ak am soloom moom xadis bi ndax boo seetloo jël nañ ci dars fanweeri minute te noppi wuñ ñëwaat ci nii ne itam te xam naa ne danañ ci waxaat lu jege loola te fokk dana am luñ ci bàyyi. kon niñ ko jàngate dañ ci déggee xadis bi am gum am solo. bokk ci lii tegtale am gum am solo mooy mboolem as-salafu saalix dañoo fonkoon xadis bi lool nga xamee ne buñ daan tàmbali seen i taalif dañ ko koy ubbee. waaw dañ koy ubbee téere bi benn ngir kiy jàng ñu mën koo yee ci ne ko yow kat booy sàkku xam-xam na nga sellal sa yéene, bul sàkku xam-xam ngir bëgg daraja wala ngir wut ci àddina. waaw loolu salafu saalix muy gaañu baax ña jiitu woon boroom ci tànnee fi boroom xam-xam yi ñu fonkoon nañ ko lool te daa ko wax ci xadis bi. looloo waral sax al imaam al buxaari yu radiallahu anhu xadis bi moom la ubbee saxiixam bi. téeram boobu muy saxiixul buxaari fi mu ne xadis bi nga cee njëkk a jot. buxaari moom noonu la def. Nawawi tamit moo tax nga gis mu jiital ko nii. moo tax Abdurahman ibnu Mahdi sax daana wax ne radiallahu taala anhu su ma doon taalif ab téere boo xam ne dama ciy def ay buntu bu ci nekk rek dinaa ko ubbee ak xadiisu Omar bi muy xadiisu innamal a'maalu binniyaat.
kon loolu day tegtale am gum am solo moom xadis bi. Abdurahmaan ibnu Mahdi itam daana ci soññee di wax ne kuy taalif ab téere na ko tàmbalee ci xadisu Omar bi ngir yee kiy jàng ci mu sellal yéeneem. kon ñun ñëpp nañ gën a jaajuwaat gën a sellalaat suñuy pas-pas suñ jëf yëpp suñ yëngu ak suñuy dal ñu jublu ci jëmm yàlla moo tax ñu jariñu ci àdduna ak àllaaxira. waaye nag buñ ci jubloo laneen wala sellaluñ suñu yéene loolu ak yàq coono bu amul njëriñ rek lay doon wal iyaadu billahi taala. kon loolu dégg nañ ko ci muy xadis bi am gum am solo. dégg nañ ci itam jëmmi yéene am gum am solo ndax dafa wax ne innama al amalu bi niyaat nga xam dafa xasru wérug jëf yi mooy dafa tënk wérug jëf yi wala boog seenug mat wala boog seenug nangu ci ni ma ko leerale woon da koo tënk ci yéene. waaw jëf joo xamee ne du wér ci dudul yéene jëf joo xam ne xamee ne du wér ci dudul yéene ngir mu wér faaw nga yéene. jëf joo xamee nag mën naa wér ci dudul yéene ngir nga am ci tuyaaba ju mat sëkk da nga koy yéene da nga cay yéene ak topp yàlla. waaw loolu dégg nañ ko ci boole boo nga ne yéene fii sellal lañ ci jublu maanaam jëf ngir yàlla nangu ko na ko nit ki sellal bañ cee njistal bu ci njistalee yàlla du ko nangu. muy ñett yooyu yëpp ginnaaw noonu la demee nag mu ñu ne innamal a'maalu binniyaat kon da nga ciy dégg yéene am gu mu am solo. boobu mooy ñetteelu tomb bi. ak amam solo nag ak njariñam dinaa ci dikkaat ci kanam waaye dama laa bëgg a indil tomb yiñ ci jàngate ba noppi rek. aywa ñeenteelu tomb bi mooy danañ ci déggee jëf te yàlla tax ni mu amee solo ndax dafa wax ne fa man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi. waaw képp koo xam ne ba muy gàddaay yàlla akub yonantaam ñoo tax dana am yàlla akub yonantaam nag ku leen am nga lépp. waaw ndax yiw yépp ci loxol yàlla nekk moom kese mooy aji joxe ji mooy aji bind ji te itam xéewal yépp itam sallallahu alayhi wa sallam la def muy alwasitatul uzma kon ku jëm ci ñoom ñaar am nga lépp loo bëgg àdduna ak àllaaxira. loolu danañ ko dégg ci xadiis danañ ci dégg itam ñàkk solo ko àddina. waaw nga xam ne koo xamee ne bu muy jëf àddunaa tax muy jëf kooka du am yàlla du amul yonantaam na xam ne daal jëm na ca la ko tax di jug rek mën na koo am mën na koo bañ a am. dégg nañ ci itam jigéen ñàkk gum ñàkk solo. waaw ak bari gum bari fitna maanaam nga xam nga buñ ne àdduna fi mu toll nii jigéen da ciy dugg. waaw jigéen da ciy duggaale boolem yi nga xamee ne xeeti alali àddina la wala jumtuwaayi àddina la rek da ciy dugg loo tax jigéen fi mu toll nii buñ ne ad-dunya jigéen ci la bokk. loo tax xadis boobu wax ne ahabbu ilayya min dunyaakum an-nisaa'u wa at-tiib wa ju'ilat qurratu ayni fi as-salaat. dégg nga kon jigéen ci àddina la bokk léegi biñ ko tuddee ba noppi daal di tuddaat jigéen nag tudd àddina ba noppi tuddaat jigéen mooy wane ne kon jigéen lu bari fitna la moo gën a mën a fitnaale ci mboolem jumtukaayu àddina yi. loo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne fitna ji may ragal ci sama xeet wi mooy fitnay jigéen. loolu danañ ko ci déggee kadaalika danañ ci déggee ne saa su nekk rek fu ñu baax ña teew rek ñu bon ña nga xamee ne dañuy raaxalu seen biir nuroo ak ñoom ci kaw gi te fekk bokkuñoo ak ñoom dara ci boo demee ci biir gi loolu lu fi yàgg la. ndax lii ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee xutba ko ci kaw mimbar bi ndax xadis bi comme ni ko Buxaari nettalee sax ci saxiixam moom da cee egg daal di ne
Omar dafa wax ne dégg naa ko muy xutba ci kaw mimbar bi daal di wax lii waaw mooy wane ne xam nga xutba ci mimbar mooy xew-xew bu xew ci dëkk bi nga di ko xutba nag ngir xamal nit ñi niñ ci war a taxawe loolu dinañ ci dégg kon ne loolu lu fi yàgg la waaw kadalika danañ ci déggee sallallahu alayhi wa sallam xereñ gum xereñ ci gindee nga xam ne day gindi nit ki teg ko ci yoon wi te lépp du xaw yi suturaam du ko weer léegi nag nit ñi yàkkamti wuñ lu dul nit ki def lu mu wurta def bañ weer ko loolu nañ koy bàyyi xel ndax yow sa yitte wurta doon nit ki am gàcca waaye damaa jàpp ne li war doon sa yitte dëgg-dëgg mooy nit ki génn ci tolof-tolof yooyu mu nekk ak ci njuumte yooyu mu nekk mu mucc ca loolu rek moo war a nekk sa yitte ndax sallallahu alayhi wa sallam nii ma waxee nii day wane ne xam na ñiy def loolu xam na ñi nga xamee ne dañuy gàddaay te yàlla taxut bu ko neexoon mu wax ne diw ak diw de da ngeen xam ne seen gàddaay ga yàlla nanguwu ko ndax yàlla taxut waaye dafa ibham daal ne man wa man kaana hijratuhu li dunya yusibuha nga xam ne leeralut kan la loolu nañ ko bàyyi xel bu baax loolu sallallahu alayhi wa sallam daana ko def lu baree bari nga xam ne dana xam ne kiyee ko def waaye buy wax ci daan am nañu def nangam nañ ko bàyyi li yantahi aqwaamun bi mel noonu maa baalu rijaalin te fekk xam na ñan la waaye du tudd seeni tur bu taxawee ci moom du daan am na ay waay yu def nangam ak nangam nañ bàyyi nangam ak nangam loolu nañ koy bàyyi xel te xam ne ku bëgg yàlla suturaal ku ne suturaal nit ñi loolu tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daana def loolu lu baree bare nga xam ne léeg-léeg dana bett nit muy def naka sudul noona bu fekkente ne moom sëñ bi moo njëkk gis waa ji day gaaw dem day gaaw làqatu ngir bañ waa ji gis ko bu demee ba jàll nag mu fexe ba woote boo xam ne waa joojo doon def naka sudul noonu dana ca bokk bu ko defee sëñ bi daal tudd mooy googa daan ne moytu leen nangam ak nangam bàyyi leen nangam ak nangam wax leen ca lam leen cay wax leen ca la muy wàññi ak la muy yàqal nit bu ko defee waaja moom dana xam ne moom lay waxal dana ko def ci sutura waaye nag fi mu toll nii mën naa am dana xelam dana xaw a jàpp ne sëñ bi gisu ko loolu suturaal na ko loolu dañ koy bàyyi xel bu baax xam ne yitte ci dëgg-dëgg mooy nit ki mucc nit ki bàyyi bàkkaar bi waaye du ngir mu weeru dañ koy bàyyi xel kon dégg nga loolu itam bokk na ci yi nga xamee ne mënees na koo jàngati ci xadis bi muy ab jàngalekat ni mu waree xereñ ak kuy gindee ak képp koo xam ne nee nga lu baax la ñor ni nga waree amee sutura loolu danañ ko ci bàyyi xel danañ ko ci mën a déggee bu baax a baax danañ ci dégg itam ne sellal lu am solo la waaw danañ ci déggee sellal ak bañ a njistal ni mu amee solo waaw tomb yi daal bokk na ci yi ma ci seetlu waaw muy benn fasaax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bii ñuy jàng am gum am solo dégg nga yéene am gum am solo yéene am gum am solo jublu yàlla akub yonantaam ni mu amee solo nga xam ne boo ko defee yàlla akub yonantaam ngay am waaye àddina ni mu mënee yàqal nit jigéen ni mu rëyee fitna nga xam ne day mel ne moom nekkatul ab xaaj ci àddina ndax dafa tudd àddina ba noppi tuddaat ko te fekk duggoon na ca biir àddina muy li waa balaaxa di wax zikrul xaas baad al aam yufiidul ihtimaam loolu danañ ko ci déggee danañ ci déggee itam ne bariwaana fu ñu baax nekk rek di dëggal am na ñu nekk ca wet ga di raaxaloo ak ñoom nit ki war nay tey fexe ba xàmmee leen xàmmee ñi nga xamee ne lu baax leen ñor dëgg ak ñi nga xamee ne dañuy wootee lu baax te du dëgg ci ñoom loolu saa su nekk day am danañ ci dégg itam fasaax ak yonante bi sallallahu alayhi maanaam mën a gindeeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te ànd ak sutura du xaw yi sutura kenn dégg nga danañ ci dégg itam
waaw yaakaar naa yooyu laa waxoon waaw yooyu yëpp daal nekk na yoo xam ne ay sew-sew la yoo xam ne mënees na ko jàngi ci xadis bi aywa léegi nag ñaar ñoo ma ci gën a ñor nga xam ne ci laa bëgg a gën a xuus tuuti muy xadis bi am gum am solo ak yéene ak lu aju ci yéene ak kii ak lu aju ci sellal boobu itam bëgg naa ci gën a dikkaat waaw xadis bi xadis bu am solo la comme ni ma ko waxee léegi ba nga xam ne am na ci ñu jiituña ñoo xam ne dañ daan wax ne ku doon tàmbali ab téere daal kuy tàmbali ab téere kuy taalif ab téere nag koy tàmbalee Abdurahman ibnu Mahdi wax ne bu doon taalif téere boo xam da koo def ay bunt nee na kon bunt bu nekk dana ci indi xadis bi ngir soññ kiy jàng mu fexe di sellal loolu wax nañ ko kadalika al imaamu Shafii radiallahu anhu wax na ne xadis bi mooy sulusul ilmi maanaam xam-xam yiñ jële ci yonante bi xam-xam yiñ jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko xaajoon ñetti xaaj xadis bi mën naa taxawee benn ba waaw Shafii li tax mu wax loolu mooy mboolem xam-xam yi mi ngi aju ci lu nit ki di fas ci xolam wala lu muy wax ci làmmiñam wala lu muy jëf ci ay cëram léegi nag bii mooy benn bi te mooy li nit ki di fas ci xolam kon mooy sulusul ilmi Abu Daawud itam jëlee nañ ci moom mu wax loolu jëlee nañ ci Abu Daawud moom ba tey Shafii itam jëlee nañ ci moom mu wax ne dana dugg ci juróom-ñaar fukki buntu ci bunti xam-xam loolu moom da koo waxee noonu rek waaye sax ëpp na ko li muy dugg ci buntu yi ci masala yi ñu koy soxla ëpp na loolu waaw waaye arab yi dañuy faral di def rek bu ñuy mubaalaxa ci dara ñu tudd juróom-ñaar fukk waaye li muy tudd ci ay buntu moom ëpp na juróom-ñaar fukk Abu Daawuda moom wax na ne toxal nañ ca moom mu wax ne mooy sulusul ilmi toxal nañ jële ci moom itam mu wax ne mooy nisful ilmi waaw loolu itam am na wajhu mooy danga naan jëf ju man di doon benn mu nekk jëfi xol wala jëf ju ñuy mën a gis jëf joo xam ne xissi la wala joo xam ne du xissi jëf joo xam ne daal nit mën na cee xam dara benn mu dégg ko wala mu gis ko wala jëf joo xam ne nag nit du ko mën a xam yàlla rek ko mën a xam yéene nag mooy bi nga xamee ne yàlla rek ko mën a xam te it moom moo ëpp solo li nit ñi di gis looloo tax loolu Abu Daawud wax ne mooy nisful ilmi loolu itam am na waju kon xadis bu am solo la xadis bi nag lu yéeme la cee am ni muy am solo sallallahu alayhi wa sallam xutba ko ci kaw mimbar bi Omar radiallahu anhu itam xutba na ko ci kaw mimbaru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom it Omar rek nag moo ko nettalee jëli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam gu wér waaw xadis bi ci boo ko jaaree ci Omar rek lay wére Omar itam amul kenn ku ko nettali jële ci moom ku dul Alqamatu ibnu Abi Waqaas al-Laysi Alqamatu ibnu Abi Waqaas al-Laysi itam amul kenn ku ko jële ci moom ci anam gu wér ku dul Muhammad ibnu Ibrahim at-Taymi Muhammad ibnu Ibrahim at-Taymi itam amul kenn ku ko jële ci moom ku dul Yaxya ibnu Saïd al Ansaari waaw Yaxya ibnu Saïd al Ansaari mii nag ñu bare ci borom xam-xam yu mag yi jëlee nañ ko ci ñoom moom Yaxya ibnu Saïd al Ansaari mii dégg nga wax nañ ne lu mat juróom-ñaar téeméer jëlee nañ ko ci moom Yaxya ibnu Saïd al Ansaari mii am nañu wax loolu bokk na ci Sufyaanu Thawri ak al-Awzaa'i ak al imam Malik suñu imam bi bokk na ci ñi ko jëlee ci Yaxya ibnu Saïd al Ansaari ak Abdullah ibnu Mubarak ak ñooñu ak Shu'batu ibnu al-Hajjaj Sufyaan ibnu Uyaynata waaw ñooñu daal bokk na ci ñi gën a siiw ci ñi ko jëlee ci Yaxya ibnu Saïd al Ansaari mi kon xadis bi lu raar la benn saxaaba rek moo ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam gu wér saxaaba boobu nag taabii moo ko jëlee ci moom taabii boobu baleen taabii jëlewaat ko ci moom taabii boobu ab taabii jëlewaat ko ci moom nga xam ne day nekk garib ci ñetti taabii dégg nga
taabii bu mujj bi nag mu Yaxya ibnu Saïd al Ansaari moom mbooloo jële ko ci moom nag ci taabiin yi mbooloo moo xam ne wax nañ ne mat nañ ay juróom-ñaar téeméer yooyu kon xadis bu am solo la li ma ci bëggoon a gën a leeralaat muy lu aju ci wàllu yéene mooy xol bi jublu jëf ji ba noppi di ko bëgg a def te di ko bëgg a defe ngir def ko te di ko bëgg a defee ci na ko yàlla bëgge loolu mooy yéene dégg nga yéene nag danañ ko wax jublu ci loolu bu ko defee bu la neexee nga wax ne mooy tamyiizul maanaam yéene dees na wax ne huwa tamyiizul maqsuudi min al amali dees na wax itam huwa tamyiizul maqsuudi bil amali kala tax di jëf ak jëf ja ngay jëf bu fekkente ne dañoo wax ne maanaam maa ngi jaawale maanaam yéene danañ ko wax jublu ci nga jëmale sa xol ci jëf ji ba noppi di ko defee ca anam nga ko yàlla bëgge loolu noonu la ko Sidi Abdullah ibn Xaaji Ibrahim taarife ci bayitam yooyu moom dafa way ay bayit yu am solo yoo xam ne yéene boobu noonu te moo di niya bi maanaa jëf ji nga jublu koo def te bëgg koo defee ci ni ko yàlla bëgge ci maanaa boobu noonu yéene boobu la way waaye yéene danañ ko wax itam jublu ci maanaam sellal maanaam jëf ji nga jëf ko te yàlla rekk tax te bañ cee jublu kaneen waaw loolu boo seetloo day faral di ñëw ci alquran lu baree bari muy wax yéene te fekk lim fi jublu mooy ixlaas waaw xadis bi nag jege na ko lool waaw jege na ko lool waaw ndax li mu wax ne man kaana hijratuhu li dunyaa yusiibuhaa nga xam ne kooku day nuru kuy njëstal kon waaw nga xam ne yéene jooju noonu ci maanaamu ñaareel mi njëstal mooy muqaabala ak moom nga xam ne jublu naa jëf-jëf ji waaye nag jubluwu ko ngir jëmmi yàlla waaye da ko jublu ngir jëmmi àddina wala ngir jëmmi ak jigéen waaye xadis bi dëgg la jege na bee lool waaye nag teewul dees na ci jële bële ba tey waaw ndax dafa njëkk a wax ne innamal a'maalu binniyaat Sëriñ Abdullahi ba itam yooyu dama ko bëgg a andi ngir ne gis naa ne am na fii solo lool ku ko soxla itam mën nga koo fekk ci Nashful Bunuud sharh Maraaqi Suud Maraaqi Suud ab téeréem la moom Sëriñ Abdullahi téere bu usul bu mag boobu sharh bi mu ko sharh tudde ko Nashful Bunuud ci la andi bayit yi ci fi muy waxee ne walaysa fi lwaajibi min nawaali inda intifaai qasdi limtithaali mooy lu war boo ko bàyyee te bàyyi nga jubluwoo ci ak topp yàlla doo ci am tuyaaba yéene woo ci ak topp yàlla mu ne doo ci am tuyaaba ca ba muy sharx bayit woowu ci la andi bayit yi daan ne wanniyatu lqasdu li an tamila li sawbi xukmihi ala mafcula xikmatuha altamyizu waltaqarrubu fima ila altaabudaati yunsabu wa gayruhu tamyizu mithlu lishtira li bacdi aytaamin alayhi xajara فما نهي عنه ما لا يطلب لا نية فيه اتفاقا يجب كما تمحض من الأمر لما ليس عبادة كإعطى الغرما كقربة تعينت للرب كنية ذكر وفعل القلب وأوجبنها لغير ما ذكر إما اتفاقا أو على الذي شهر بيدي دا شي وحنا ييني النية ييني القصد موغا جبلو لأن تميلا تيغا جنغ يو li saw bi xukmihi jëm ci wàllug ab atteem ala kawe na mafulan muy lu ñu jëf nga xam dangaa war a jëf-jëf ja ba noppi di ko jëfe ca na ko yàlla bëgge xikmatuha nee na yéene jooju noonu xikmatuha ab xikmaam ak tamyiizu mooy ràññee lu nekk ak jaamu yàlla ak nu ko nekkut jaamu yàlla ga itam nga ràññee ay xeetam bu fekkee dafa nekk jaamu yàlla gu am ay xeet yu wuute wa taqarrubu ak jege yàlla ga nga xam ne foofu day mel ne yéene jooju mooy bi maana al ixlaas waaw fii maa ci loo xamee ne yun sabu def na ko askanale leen ay ila taabudaati ci yi nga xam ne ay jaamu yàlla la wa gayruhu lu dul ak jaamu yàlla nag ci xeeti jëflante yéene ja ak tamyiizu ràññele rek la fay tegtale
ràññeele lii ci fan la jëm. waaw mislu lishtira nee na lu mel ne jënd li baade ay taamin ñe lenn ay jirim xajaraa yoo xam ne yiir na alayhi ci moom ay jirim yu mu yiiroon yoo xam ne moo leen yore daal. maanaam nañ leeral bayit yooyu ba dafa wax ne yéene comme noonu mooy nga jublu lii te di ko bëgg a def defee ci ni ko yàlla yoonale. nee na yéene nag ab xikmaam muy li muy jariñ liñ ci mën a jëlee ci njariñ bokk na ci nga ràññee lii jaamu yàlla ak lu dul jaamu yàlla. xam nga raxas sa xar kanam raxas say loxo raxas sa bopp wala nga masaa ko raxas say tànk loolu dees na ko def jublu ci ak jaamu yàlla muy jàpp. waaye mën nga koo def itam ngir seral say yaram rek ngir féexal sa yaram dégg nga kadalika sangu raxas sa yaram yépp ba mu daj dees na ko def ngir ak jaamu yàlla te mooy sangu janaba dees na ko def itam ngir aada te mooy ngir féexal sa yaram wala ngir setal saw yaram ci ay tilim tilim ak yooyu. léegi nag faaw nga yéene ngir ràññeele sangu bi nekk ak jaamu yàlla ak bi nekkul ak jaamu yàlla raxas cëri jàpp yooyu ci anam gim doone ak jaamu yàlla te moo di am jàpp ak anam gim ko doone wut itam yi loolu yéene rek moo ko mën a ràññale ndax ñoo bokk noo koy defe waaw ñoo bokk noo koy defe ci zahir si nii kon yéene nag moo leen mën a ràññale. loolu moo tax bu dee comme jaamu yàlla yooyu ngir loolu la. kazalika ràññale jaamu yàlla gi nekk farata ak lu doonul farata xam nga njàpp léeg-léeg njàpp ba day nekk farata léeg-léeg mu nekk sunna julli itam kazalika léeg-léeg mu nekk farata léeg-léeg du nekk farata mën naa nekk coobare mën naa nekk lu nazir yooyu noonu fi mu toll nii bu fekkonte ne yow da ngaa am bor boo waroon a fay ci weeru koor fekk amoon nga ay fan yoo naziroon nga jékki-jékki di woor fi mu toll nii faaw da ngaa war a yéene ban la ci da ngaa waroon a yéene ne koor gi may woor kat maa ngi ci jublu muy fay weeru koor ba wala nga ne maa ngi ciy jublu nasir ba waaw kon ràññale diggante xeeti jaamu yàlla itam loolu bokk na ci xikmay yéene. wa taqarrubu ak jege yàlla nag te mooy bu fekkente ne sellal nga xam ne jëmmi yàlla rek moo tax nga di ko def. nee na lu dul ak jaamu yàlla nag yéene lam cay jariñ mooy ràññale maanaam bu fekkente ne yow yor nga ab xaalis boo xamee ne ay jirima ko moom boo jëndee dara te bu fekkee ba nga koy jënd sa bopp nga koy yéene loolu leer na yaa ko moom bu fekkee yéene woo ci woon sa bopp yéene woo ci jirim yooyu nga yilif kon bu boobaa doo sañ a wax ne ci àlli jirim yi laa ko jënde waaw maanaam doo leen ko sañ a jox boo ko jëndee ba ci yàgg doo leen ko sañ a féetale ndax ba nga koy jënd sa bopp yéene woo leen ci woon kon baa ci yow lay jëm si waaye du jëm si ci ñoom bu fekkee ba nga koy jënd nag da nga ci yéene woon jirim yi waaw kay foofu lay soog a nekkee nag ci àlali jirim yi nga xam ne ci àlali jirim yi ci nga koy faye loolu la jublu ci mislu lishtira li baadi aytaamin alayhi xajara. nee na ginnaaw xam nga ne noonu la demee loo xamee ne luñ tere la ak loo xamee ne lu dagan la rek nga xam ne sàkkuwuñ ko loolu moom dëppoo nañ ci ne yéene waru ci dëppoo nañ ci ne yéene waru ci waaw bàyyi sàngara yéene waru ci maanaam ngir nit ki mucc daal même bu yéene wut itam dana bàyyi sàngara sa maanaam bu bàyyee sàngara sa bu ko bàyyee rek même bu yéene wut dana baax waaye nag du am tuyaaba ci bàyyi gi lu dul ne da cee jublu ak topp yàlla da ko bàyyi ngir topp yàlla. loolu tax Sidi Abdullahi yooyu bayit yi wax na ci maraqi suud ne wa mithluhu tarku li ma yuharramu min gayri qasdin daa na am musallamu maanaam ku bàyyi lu xaraam te jubluwu ci ak topp yàlla du ci am tuyaaba waaye nag dana mucc waaw. kadalika loo am sàkkuwuñ ko muy lu dagan loolu yéene waru ci waaw waaye nag mooy li ma doon junj ci ginnaaw luñ tere yéene boo même boo ko yéene waru ci waaye nag nga bàyyi ko ngir jëm yàlla yéene ci loolu dalay tax nga mën ci am tuyaaba. kadalika lu dagan lu mel ne lekk jëmmi lekk ga yéene waru ci waaye nag bu fekkee ba ngay lekk yow da nga ciy yéene am kàttan ba mën a topp yàlla loolu fi mu toll nii yéene jooju da nga ciy am tuyaaba nekkul yéene ju la war nag waaye yéene la joo xamee ne dañ la jural tuyaaba dégg nga waaw laa niyatun fiihi ittifaaqan yajibu loolu moo tax xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne day déngi kenn xamul ba xam lu ñuy jëf la wala lu ñuy bàyyi la
ba xam ak bàyyi la wala ak jëf la. xam nga loolu day am jaamu yàlla goo xam ne doo mën a wax ne lii ak jëf la, doo mën a wax ne lii ak bàyyi la. lu mel ne dañal sobe fi mu toll nii ginnaaw boo xoolee ci anamug ne yàlla daa xaraamal nit kuy julliwaale ak sobe, kon danga naan bàyyi lu xaraam la, dindi gi ngay dindi sobe bàyyi lu xaraam la. boo xoolee ci geneen anam muy ne yàlla dafa digle ne kuy julli na làmboo ak laab, am tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas. boo xoolee ci anam googu da nga naan kon kon kat luñ digle la. loo tax mu déngi ci foofu, loo tax wuute da cee am ba xam tahaara izaalatu najaasa ndax day laaj yéene wala du laaj yéene. waaw madhab Malik nag mooy du laaj yéene. loo tax Cheikh Khalil wax ne wa yathuru mahallu najsi bila niyatin bi xaslihi in urifa. waaw madhab Malik mooy du laaj yéene ndax ñoom dañ ko dugal ci turu kii, maanaam dañ ko dugal ci buntu bàyyi, ci buntu bàyyi luñ tere. nee na kadalika loo xamee ne ñëpp xam nañ ne du ak jaamu yàlla, munta nekk ak jaamu yàlla, loolu itam kadalika yéene du ca war. waaw lu mel ne fay bor, delloo dénkaane ak yooyu itam kadalika du aaja woo yéene. waaw waaye nag fay bor boo ci yéenee ne yàlla moo digle nit ki muy fay ay bor yu mel noonu, nga loolu itam da nga ci amaale tuyaaba. waaw tax ma ne la innamal amalu man ngaa nettale innama kamalul amali. waaw comme ni nga xam ne ngaa nettale sixatul amali, ba tey man ngaa nettale kamalul amali. waaw tax mu ne kama ni ke loo xam ne tamaxada sel na min al amri ci ndigal la lima ñel loo xam ne laysa ibadatin nekkul ak jaamu yàlla. ka ital xurama ni ke jox way ña nga amel bor. garim danañ ko firee ki amee bor, danañ ko firee ka nga amel bor. fii nag ñi nga amel bor lañ ci jublu, waaye ma ne si jub maanaam yow nga jox ñi nga amel bor. boo nee ka ital xurama ne ke joxe way amee bor yi, maanaam ki amee bor daal di jox kam ameel bor lam ko ameel. nee na kaalika jaamu yàlla goo xam ne maanaam jëf joo xam nañ ne ak jaamu yàlla rek lay doon. lu mel ne gëm yàlla, lu mel ne yaakaar yàlla, ak wéeru ci yàlla, ak doyloo yàlla, ak fuglu yàlla, mooy jëfi xol yooyu daal. ak jëmmi yéene ci boppam, comme yéene julli, yéene jàpp, yéene yooyu noonu du aaja yéene. waaw ndax lu mel ne yéene bu fekkonte ne dañuy wax ne yéene day aaja yéene, loolu dawru day am wala tasalsul, nga xam day mel ne yéene na ñu daan ne ko yéene jooju da aaja yéene, yéene jooju aaja waat yéene, muy dem di dem ba ci foo xam ne kenn du ko xam. dégg nga muy tasalsul. dégg nga wala boog lu mel ne xawfu ak rajaa, loolu aaja wowul yéene. bu fekkee def na ko loolu du aaja yéene. waaw lu mel ne ragal yàlla, yaakaar ko, doyloo ko ak di ko fuglu, yooyu noonu du aaja yéene. nit ki da koy jëf rek, loolu la jublu. dégg nga ak lu mel ne tudd yàlla ak mboolem jëfi xol yi, loolu la wax ci bayit wi daan ne ka qurbati nekk ak jaamu yàlla goo xam ne tax yéen a tàññu ko ne li rabbi ñeel suñ borom, nga xam ne ak jaamu yàlla rek la mën a doon. ka niyatin ni ko yéene, zikrin tudd yàlla, wa fi'lil qalbi ak jëfi xol, yooyu du aaja woo yéene. waaye nag dana aaja woo sellal, lu mel ne tudd yàlla ak jàng alquran moom dana aaja sellal. waaw mooy maanaam tudd yàlla ak jàng alquran ba nga koy def, donte ba nga koy def yëgoo ne yaa ngi koy def da nga ci am tuyaaba. waaw xam nga boo seetloo loolu laa bëgg nga bàyyi ko xel. maanaam yéene dafa am ñaari maanaa. yéene mooy nga teewal sa xol ci jëf ji, nga xam ne bi ngay jàpp yaa ngi bàyyi xel na yaa ngi jàpp. yéene jooju boo déggee ñu naan la yéene farata la ci jàpp, yéene jooju lañ ci jublu. am na beneen yéene nag muy jëf ji bi nga koy jëf te xam ne yaa ngi koy jëf na yàlla tax nga di ko def, nga bañ cee njistal. waaw léegi nag loolu laa wax ne tudd yàlla ak jàng alquran moom kenn sàttu ci yéene jële, mooy nga teewlu ci sa xol ne yaa ngi jëf-jëf ji, waaye sàtt nañ ci nag nga bañ cee njistal, mooy nga def ko te jëm yàlla rek tax. waaw nga bañ cee njistal, nga xam ne benn teewloo kaneen ku dul yàlla, wala yàlla nga teewlu. waaw
fi mu ne jàng alxuraan boo ko defee même bu fekkente ne bi nga koy def teewlu woo ko ci sa xel sax teewul da nga ca am tuyaaba loolu mooy bi tadabburin am bi xëyri tadabbur waaw da nga ca am tuyaaba waaye nag fenn la dul amee tuyaaba mooy bu dee ba muy jàng day jàng ngir bëgg nit ñi naw ko foofu sellal la defut waaw jàng alxuraan laajul yéene waaye laaj na sellal waaw ixlaas niya bi maanaam ixlaas laaj na ko niya bi maanaam qasdul qalbi nag loolu la laajut waaw nee na wa awjiban naha na nga war a yéene li gayri ma dukir ñee lu dul li ma tudd ñee yu dul yii nag yéene da ciy war imma ittifaqan aw ala alladi shuhir yenn yi yéene da ciy war ittifaqan yenn yi yéene da ciy war ala al mashhuri waaw waaw waaye wax naa la ne la am na ci yoo xam ne day déngi ci diggante ba xam ak bàyyi la wala ak def la muy lu mel ne dañal sobe loolu di itam ñaare foo ko fekk wuute da ci am ci borom xam-xam yi mazhab Maalik léeg-léeg ñu lii nekk ca raajax léeg-léeg lii nekk ca raajax waaye li gën a bari nag ci lu mel noonu moom comme isaalu najaasa boobu gis nga ko liñ tar ci xal foofu mooy ne ci buntu bàyyi la bokk waaw ci buntu bàyyi la bokk kon yéene boobu la wa hakada amma yéene bi maanaam ixlaas moom it dañ ko dégg ci xadis bi wax naa ne sax bokk na ci liñ ciy gën a mën a dégge ne nit ki buy jëf sàngam na ko sellal ngir jëm yàlla wax comme noonu mu ko waxee daane ki nga xamee ne ba muy gàddaay kat jigéen jum takk moo tax wala àddina jum yi am na xam ne gàddaayam nga ca loolu rek la jëm wa hakada kon dégg nañ ci sellal am gum am solo léegi nag bu di lépp jàllee ma bëgg a andi ay tambii muy ay yeete yu aju ci xadis bi yeete bu njëkk bi mooy bu kenn wax ne koo xam ne topp bakkanam di jëf-jëf yoo xam ne sharia da koo xaraamal te boo ko waxee mu ne la man kat lii nekkul ci sama xol benn bis damaa toog di seetaan télé gis am waa am ci ab télé buñ dalal télé boo xam naa dafa am ay grand yu ñuy indi ñuy waxtaan ci nit ñi dundeeg yu mel noonu muy wax ay caay-caay yu ñuy faral di def naan dañuy faral di dem ci jigéen ñi ak nangam ak nangam naan waaye nag man loolu nekkul ci sama xol loolu dama cee toll rek damaa nekk ci ndaw waaye lu baax yàlla xam na ma yàlla xol lay seet loolu ay tappale la loo xam ne seytaane moo ci rafetalal nit ki jëfam ngir du dëpp ngir mu mën a continuer ci caay-caay ga waaw loolu nañ ko bàyyi xel bu baax nga xam nit ki danaan man kat mi ngi dem di njaalo wala mi ngi naan sàngara waaye danaan lii nekkul ci sama xol yàlla xam na ne yéene moo ko waaye damaa ñàkk pexe nangam ak nangam wala mu naan wala sax bokk na fi seytaan di gën a naxe mooy mu jàpp ne dafa baax daal di na mooy yàlla gi ngir mu yëg ci ak wàññiku loolu itam kadalika nañ xam ne sharia nangu ko déedéet waaw bu ñu waxee ne innamal amalu bi niyaati mooy yéene joo xamee ne sharia nangu na ko waaw amma yéene ju sharia nanguwut loolu moom day gën a yàqal nit ki rek waaye doo mën a def la neex naan lii laa ci yéene te innamal amalu bi niyaat loolu nañ ko xam bu baax loolu laa bëggoon a bokk na ci tambiih yi mooy xadis bi siiw na lool da nga ko gis ci téere yu bari ñuy wax ne li ko waral mooy dafa am góor goo xamee ne dafa bëggoon ndaw su tudd Ummu Qays mu ngoro ko ndaw si ne ko balaa may nangu nga takk ma de da ngay gàddaay boo gàddaayee daal ma nangu nga takk ma mu gàddaay nag ngir bëgg a takk ndaw si rek sallallahu alayhi wa sallam xutba daal di tuddaale ndaw si ngir kooku bu ko déggee xam ne sallallahu alayhi wa sallam yëg na lim def te mi ngi ko ci yedd loolu nag mel na ne dëgg la xissa bi wér na xissab Ummu Qays wér na muhaajiru Ummu Qays wér na am na koo xam ne dafa gàddaayoon te fekk ndaw soosu moo ko taxoon di gàddaay waaye nag ndax am na alaaqa ak xadis bi nga xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bi wala déet loolu moom mel na ne xufaas yi muy boroom xam-xami xadis yu foor yi wéraluñ ko waaye gisuñ benn nettali bu wér buy wane ne loolu moo taxoon lenn rek moo ci am muy tudd giñ ci tudd jigéen loolu xëy na moo koy xaw a gën a kii waaye loolu du ci dara
mën naa nekk ab tombe rek xam nga dem mooy li ma wax xissa bee mooy am na ku gàddaayoon ngir bëgg a takk mu qays waaye nag li ma wax ne wérut mooy bëgg a wax ne moo waral sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bi loolu laa wax ne mën naa nekk waaye amul benn xaafis bu ko wéral ci ndax gisuñ benn nettali bu wér bu koy saxal loolu itam kadalika bokk na ci nga xam ne danañ ko bàyyi xel ci xadis bi bokk na ci li mu ci bëggoon a leeral muy gàddaay googu mu tudd ci xadis bi man kaana hijratuhu ila allahi wa rasulihi dama ko fàtte woon a leeral waaye ca dars bu njëkk ba laa ko waroon leeral ci bi man sharh xadis bi gàddaay buñ ko masaa ci jamono yu njëkk ya mën naa am ñeenti maana bu njëkk bi mooy gàddaay jóge xabasha jóge màkka dem xabasha boobu moom dafa am ay saxaaba yuñ xam yoo xam ne ñoo ko defoon ñaari gàddaay la benn ba ñu nekk ay kii yooyu ñu nekk ay fukk ak ñaar yooyu fukk ak ñaar ba ca des nag mat nañ ay juróom-ñaar fukk ñaareelu gàddaay bi muy benn danañ ko wax itam jublu ci gàddaay jóge màkka jëm madina boobu mooy gàddaay yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte am na ñu ko njëkk a gàddaay ci saxaaba yi ci gàddaay googu am na ñu ko njëkk a dem madina fi mu toll nii bu dee xabasa nag moom jottoon a dem waaye madina dem mooy ak gàddaayam te it am na ñoo xam ne ñoo ko njëkk a gàddaay waaye bu ñu waxee gàddaay rek ak gàddaayam dañ ciy jublu kadaalika danañ ko wax jublu ci gàddaay jóge ci réewum kéefër boo xamee ne mënatoo faa dund sa diine dem ci réewum jullit loolu ba tey des koy tudde gàddaay sa foo nekk rek ba mënatoo faa dund sa diine waajib la ci yow nga gàddaay jóge fa daal dem ci réew moo mën a dunde sa diine danañ ko wax itam jublu ci gàddaay mboolem mooy yàlla yi te loolu nag mooy dëgg-dëggi gàddaay am na xadis bu koy wax daane wal muhaajiru man haajara maa naha allahu anhu waaw aji gàddaay dëgg mooy ki gàddaay mboolem li yàlla tere dégg nga loolu itam bokk na ci yeete yi ma bëggoon a andi tam aju ci xadis bi kon mel na ne guddal nañ lool maa ngi jéglu mbokk yi ci wax ju bari ji ak guddal gi waaye lépp rek xër rek ak bëgg ñu gën a farlu ci sellal suñuy jëf tey xool suñuy wax te moytandiku njistal ndax njistal bari na lu waay yàqule te njistal moo tax mu yàqule ko waaw njistal itam am na lu mu ci bëggoon a leeral loo xam ne teqantal boo xamee ne gis naa ibnu rajab alhambali wax ko te ibnu xajar alhaytami ànd ci ak moom moo di ne bu fekkente ne nit ki ba muy jëf-jëf ji njistali kese la woon nga xam ne dara yàlla amu ci woon boobu moom xaraam na ittifaqan ijmaan te du ci am tuyaaba ittifaqan bàkkaar rek la ci am nga xam ne lii njistal kese taxoon mu di ko def waaw nga xam ne daal nit ñi naw ko benn daraja wala alal wala yu mel noonu moo taxoon muy jëf-jëf ji loolu moom ci mboolem jëf yi nga xam ne ay jaamu yàlla lañ lu xaraam la te it du ci am tuyaaba ittifaqan wala boog da leen a boole dafa boole ñaar yëpp nga xam ne dafa boole jublu na ci yàlla waaye jubluwaale na ci njistal dégg nga foofu am na wuute am na ñu ne day bàkkaaru ci njistal gi waaye nag dana am tuyaaba ngir jublu gim ci jublu yàlla nga xam ne da cee jubluwaale ñaar yëpp am na ñu wax loolu waaye nag at taxqiq mooy dina déedéet du ci am dara ba tey moo ku njëkk ki rek ñooyam loolu mooy li gën a wér waaw ndax suñ boroom dafa wax ne ana agna shurakaai ani shirk waaw képp koo xamee ne jëf na jëf joo xam ne ba mu koy jëf dafa wax ne yàlla nee na ma bàyyee ko ak kam wax ne yàlla ak kam ma booleel kooku laa koy bàyyeel ba xam kooku dana ko mënal dara waaw loolu tax li gën a wér mooy du ci am dara
bu fekkente ne nag ba mu koy tàmbali yàlla rek a taxoon ba ci yàgg xalaatum njistal mu tàmbali di ci bëggaale àddina naan lii de mën naa cee am nangam ak nangam di ci xalaataale àddina wala yu mel noonu xalaat boobu bu fekkente ne da cay bàyyeendiku rek tàmbali di ko doxal ci xelam kon bu boobaa foofu wuute am na ci am na ñu ne pas-pas bu njëkk ba rek la ñuy xool bu ko defee dana ci am tuyaaba am na ñu ne déedéet njistal googu ci dugg kat da koy yàq ginnaaw bi xalaatu njistal bi ñëwee moom jéemu koo dàq kon baa loolu day yàq jëf ci ñaari wax yépp itam wax yu dëgër la gisuma kenn ku tarjixal benn ci ñoom wa hakada ibnu xajar nag alhaytami day mel ne lim gën a jeng mooy tarjixal wax ji wax ne kay dana am tuyaaba waaye nag dana am bàkkaar ngir njistal gi njistal loolu la xaw a gën a jëm moom doonte tasrixu ko waaye nag bu fekkente ne nag bi muy tàmbali di njistal di ko bëgg a dugg rek dafa gaaw jañ ko waaye xaw na koo dugg tuuti waaye nag taxawut ci xolam rod na ci xolam rek waaye da koo gaaw dàq taxawut dem ba naan lii dama naa cee am àddina bi saag mu ne déedéet xalaatuma ci wut àddina naa ko def ngir jëmmi yàlla rek foofu moom nee na ittifaaqan du ko wàññi dara tuyaabam jumat sëkk lay am dégg nga léegi nag bu fekkee dangaa jëf-jëf ji ba mu egg te jëmmi yàlla rek tax bi mu eggee nag ñu sant la ci ne la yow jàmbaar nga nangam ak nangam nga am mbégte ci cant gi loolu moom du la wàññi dara ittifaaqan ba tey ndax sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ci njistal am benn saxaaba bu ko wax loolu daan ne ko ñun kat kenn ci ñun day jëf dara bu ko defee ñu tagg ko ci mu daal ci békk mu daan ne tilka aajilu bushral muslim loolu mbégteem jullit mu yàlla gaawee la rek waaye du yàq dara ci jëfam du yàq dara ci tuyaabaam kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bokk na ci yi ci am solo itam yi ci mat a bàyyi xel waaw ñu baree bari fi mu toll nii njistal moo leen yàqal kon yàlla nañu ci yàlla musal waaye nag nañ bàyyi xel ne bokk na ci yi nga xam ne suuf yi dañ koy faral di bàyyi loo xel bu kenn wax ne jaamu yàlla sàngam duma ko def ndax damay bañ njistal fekk ma ci yow kay ginnaaw yaa ngi koy def ngir jëm yàlla soobu ca rek bu la ca njistal fekkee wax naa la ne la ibnu xajar al-haytami lim gën a dëgëral ni mu mel ne daal loo xam ci la gën a jeng moo di ne da nga am tuyaaba waaye itam day am bàkkaaru mooy bu noppee rek mu daal di jéggulu njistal googu bu ko defee di ko jéem a jañ ndànk-ndànk nag boobaa muy set ci xolam waaye bu kenn bàyyi genn jaamu yàlla ngir ragal njistal loolu baaxut loolu ci pexe cheytaan yi gën a doy waat la bokk xamal ni itam bokkul ci njistal lu mel ne jàng sóotul waaqiati ngir bëgg wërsëg ngir bëgg yàlla ubbil la wërsëg wala yu mel noonu wala jàng xeeti azkaar yi rot ci sunna ngir mucc ci nangam sallallahu alayhi wa sallam wax ne nangam ku ko def mucc nga ci cheytaane nangam ku ko def loo lekk dana rees yu mel noonu nangam ku ko def la nga sa aajo dana faju waaqiati boobu rot na ci ay xadis yu wér-wér sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku koy jàng du ñàkk day am wërsëg yooyu noonu ba tey kenn du ko jàppe njistal loolu itam nañ ko xam waaw yooyu kenn du ko jàppe njistal ndax yow jëmmi yàlla nga jublu ca loola léegi nag dangaa sàkku ci yàlla mu defal la ay xéewal mu defal la xéewali àddina léegi nag da nga koo sàkku ci yàlla bokkut ak ñu naan nit ki li muy def àddinaa tax mu di ko def àddinaa tax mu di ko def mooy ci misaal bi muy jàng lii alxuraan ji wala nangam da koo def ngir bëgg nit ñi yéem kàddu gi ba jox ko seen alal loolu mooy njistal waaw loolu mooy njistal bu ñu waxee jëf te yàlla taxul mooy loolu waaye jëf-jëf joo xamee ne dafa am xéewalu àddina gu ci yàlla akub yonantaam dige ba nga koy jëf nag nga sàkku ca loolu kenn du ko jàppe njistal waaw te it wuute am na ci nag ba xam dana wàññi dara ci tuyaaba ji wala déet du ko jeexal moom du yàq tuyaaba ji waaye ndax dana ci wàññi dara wala du ci wàññi dara waaye dégg naa ci Cheikh Mouhamadul Hasan Wuld Dadaw xafidahu llahu taala mu wax ne li gën a wér mooy du ci wàññi dara sarax
day fekk balaa bu fekkee da ngaa saraxi jublu ci waale fekk balaa du wàññi dara ci saraxu ci tuyaa bay sarax ci loolu itam nañ ko xam day am yu nuroo lool yu mat a xàmmee nag waaw loolu itam nañ ko xàmmee kadalika ki nga xam ne xëy na day jàngale alquran wala dara ci xam-xam yi diine yi am lum ci laaj donte sax moo ko ku ko laajut mu dàqal wala dara loolu ba tey du njistal waaw loolu coono ba ak temps ba rek loolu ca loola lay féete waaw ak it xam naa xëy na dundin yeeg yooyu noonu kenn du ko jàppee njistal kenn du wax ne kay jàngale alquran di fayeeku wala kay jàngale dara ci xam-xam yi diine yi di ca fayeeku duñ wax ne kooka day njistal déedéet waaw kenn du wax ne day jàngale ngir alal jañ koy jox déedéet waaw ndax kooku jubluwut loolu jàngale ma loolu taxut waaye temps bi nga jël ba tee koo dox ay yitteem loolu la jubloo fayiku waaw yooyu yu mat a bàyyi xel la damay bañ nit di ko jaawale kon yàlla ñu suñu borom defal tawfiq defal ñu dégg ak topp defal ñu tawfiq ci ak sellal jàpp nañu lool xam naa nag bokk na ci yi ma ciy laabire ci ku bëgg di sellal na nga fonk di xalaat di xam ne sellal moom li koy tey def nit mooy xëy na dabu xeeti xiiti àddina yi xiiti àddina yi nag nga teewlu ne li nga ci war a am lépp yàlla bind na ko ba noppi kon bu ca topp ba mu yàqal la sa jëf ju baax ji nga xam ne ci nga war a amee yowmal qiyaam nga ci xalaat xiit mi ba mu yàqal la ko te xiit mi moom li nga ci war a am nga yàlla bind na ko ba noppi kon loolu nañ ko bàyyi xel kadalika di faral di tudd yàlla lu bari loolu dana tax nga mucc ci njistal bokk na ci tudd yàlla yi gën a mën a musal nit ki ci njistal nag baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wala boog ci siiratu laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir téeméeri yoon wala boog boo ko mënul lim boo ci man rek téeméeri yoon daal sax na ci sunna ci lu wér boo jullee suba nga def ko téeméer kadalika gannaaw timis nga def ko téeméer suba ak ngoon rod na ci sunna kadalika lixlaas nga di ko faral di jàng lu bari suratul ixlaas Sëñ Tuubaa sax radiallahu anhu digaloon na ko mboolem ñi aju ci moom mu waxoon ne nañ koy def waxtu wuñ jullee ñu jàng ko fukki yoon ak ñaar loolu itam bokk na ci liy dimbale nit ki ci ak sellal waaw yàlla na ci yàlla doole dimbale bu baax kon ñi ngi tënk foofu rek di sant yàlla mi ñu defal tawfiq di ko ñaan mu yokk ñoo gindi dolli ñoo sellalal suñu yéwénal suñu mbir àdduna ak àllaaxira alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk